bul fàtte abonné bés cloche bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. njëriñ de bëri na lu mel ni nopp yu métti xam nga day sooxaan nopp mi day xelli rek kooku soowu mbaam soow mi nga jël ko dugal ko ci nopp yi fa lay yem. bu doon nopp yoo xam ne day riir xasum yiir moom ngay jël baxal ko segg ko muy jaay suuru di ci naan. waxu mooy sa buli gi métti bisaab bu xonq ak këne moom ngay boole baxal ko dafa naan day dégg wala xorom ak ndox nga tàngal ko di ci naan kaas bis bu ne day dégg maanaam ngay miir sa bopp bi métti da ngay boole lem ak gang genn garab la boo demee jaaykati garab boole bi xam nañ ko da nga koy baxal ba mu bax nga jël ndox mi boole koog lem de ko naan day dégg mbor yi nga toog ba ca sa bakkan yi génnee rek deret déggug saaw aw rab la dunq wi ngay jël taal ay xali sawara dammate ko tiimale ko ci suuru ci da koy dindi dënn buy métti dañuy wax nduusuur ak garab la danga koy baxal di naan rek kaas bët yuy métti doomi naajo mooy naajo yii ñuy lekk doom yi boo ko dëbbee def sungo da ko lekk day leer wala yiir garab la wala reeni salaan loo ci baxal de ko naan bët yi day leer nañ yuqel nga doog ba ca kanam di yuqel suuxu guy mooy boo demee ci diggante ñaari kii càq yi fi ñu dajee ndox mi fii taa nga tànk ca ndox moom yi naan ci wala nga dem ci ak guy pax ma ndox ma ca nekk nga jël ci naan day dañ wala ndoxum taw bu njëkk boo koy naan day dañ wala neenu ganaaru ordinaire bot ba seen nga toj benn nen rek naan moo gën a gaaw ci yuqel tension sapoti ngay baxal di naan tàggoog moom wala nduusuur da ko baxal di naan parkaas wala xobi déem wala sump wala gëng yii loo ci baxal di naan buy xob ya baax na buy xas ma baax na buy ren ya baax cancer sungufu doomi naajo nga wut lu bëri dëbb ko ba mu doon sunguf nga booleeg lem di lekk day faj góom wala nga jël sungufu nem boole koog lem day faj góom wala nga jël meew ak lem ak xobi doogóor nga jël sunguf si dëbb boole koog meew ak lem di lekk day faj góom wasalaam. bul fàtte abonné bés cloche bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.